الحمد لله والصلاة والسلام على وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. الشفيع الله تبارك وتعالى فينا السيد الأستاذ النبي المرسل سيدنا نبي الأمة ورسول الإنسانية وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما عظيمة جدا، وهي مناسبة الاستعداد لذكرى مولد شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الحاج إبراهيم إنياس. هذه المناسبة يجب أن ينساه أبدا إلى أن يأتي ونستعد لسنة أخرى. ومع الوباء فإننا نريد الشيخ إبراهيم في طيبة يسان. الشيخ رضي الله عنه كان يقول: وانفع هنا جميع من قصدني. مدينة طيبة للاحتفال معه في ذكرى 15 رجب الذي أن يهيئ لنا هذا الأمر تهيئة تستحق ما نقوم به. أيها الإخوة المؤمنون، هذه مقدمة في ذكرى مولد الشيخ إبراهيم رضي الله عنه في رجب الفرد. الشيخ ولد في 15 رجب، ولذلك يسمى رجب الفرد، لأنه انفرد عن كل الشهور ولم يكن جنبه أحد من الشهور. ولذلك فنحن في هذه المناسبة السعيدة نزور أولا خليفة الشيخ إبراهيم مولانا الشيخ محمد الماحي إبراهيم إنياس مدينة، ونسلم على جميع الإخوان ذكورا وإناثا قاصين ودانين. أيها الإخوة، هذه مناسبة يجب أن يكتب بماء الذهب، وأن نتذكر فيه صاحب العمامة البيضاء التي تذكر بالله تبارك وتعالى. الشيخ كله ذكرا وتفكر في ذات الله تبارك وتعالى، وكلما سنحت الفرصة للاجتماع لمثل هذا فنحن الحمد لله نقول لله تعالى عدم، وقويتنا بالإيمان والحفظ القرآن وحفظ جميع كتب السابقة في ذكرى مولد الشيخ إبراهيم. من هو الشيخ إبراهيم؟ الشيخ إبراهيم ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعن سائر أحبابه ومقدميه أينما كانوا وحيثما كانوا. نحن نستعد للقاء معه إن لم يكن حسا فمعنى. الخليفة يهيب بكل الأحباب أن يسعوا في جد وإخلاص لكي نعطي هذا اليوم ما يستحقه من تكريم وتعظيم، والأمة قصدي فيهم أن أسوق أحنى عليهم من الدهر مني والبعيد كما دنا. شيخ إبراهيم الذي تحمل من الأعباء وتحمل الله عليه وسلم، فلنستعد بأمر الخليفة الشيخ محمد الماحي
Ibrahima Niass tunsa abadan fi kulli waqtin wa fi kulli saa fi ihyaai insanan alaman insanan fahiman fatinan insanan حاولنا فلنستعد جميعا لذلك mbokk yi ci turu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima def intisaab ila Cheikh yi radiallahu anhu ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen yëgal na ne affaire bi jege seeti na Baay mooy ki nga xam ne boo ko xoolee jëriñu doo ko tëkkaleeg benn borom xam-xam doo ko tëkkaleeg benn borom alal doo ko tëkkaleeg benn nit bu am himma bi jim am Taïba Niassène alladi Cheikh Ibrahim Taïba Niassène alladi tararaa fi Mawlana Cheikh Ibrahim Taïba Niassène alladi kaana qaryatan محكا لجميع الأرواح المتشوقة إلى معرفة ربها وإلى الفناء في ربها وإلى البقاء في ربها فطيبا Niassène أقول فيه إنما يقول الشيخان فيه إنما نزهة النفوس بكوس وبكوس نيلت حياة النفوس طيبا Niassène الذي عرفنا فيه أن لله تبارك وتعالى مظهرا من مظاهر الجذابة إليه من المظاهر المشوقة إليه أيام وشهور لتدارس حياته وتدارس كراماته وتدارس أفعاله الخير النيرة gàmmu gi dafa tolloog mbas mi te bëgg nañoo dàq mbas mi ba mu sori ñu gën ñoo sori moo tax ñu ngi koy defee Taïba waaye du mel ni mu daan mel mën na am lu bëri nit ñi ci télévision bi lañ koy gisee ndaxte Baay dafa yaatu defal ko dafa yomb ndax koo xam ne amul benn sikk li olof yaay di wax ne gis bëgg yàlla rek koy maye ci Baay mii la gën a feeñee Baay boo ko xoolee ci kaw ba ci suuf doo gis ci moom lu may loo xam ne dafa lay yokk bu dee ca muuñ ga bu dee ca wax ja bu dee ca dox ba bu dee ca xaqataayam lépp loo xam ne génne na ci Baay rek dafay nekk kéemtaan pour taalibe Baay yi fu ñu mën di nekk te kat moom yëgul sax ne mu ngi def dara ndax moo doyloo yàlla ba mu mat sëkk nga xam ne moom xool ci nit ñi waaye dafay xool seen borom mi nga xam ne moo leen tàggat ngir jaam bi moom lay wax ne ahna alayhimu wala dahri minni wal baidu kama dana nee na xeet yëpp li ma bëgg ci ñoom mooy omoot leen jëme leen ci yàlla ku ndaw ak ku mag ñu ma ci yem ñëpp la omoot jëme leen ci yàlla kon nag ñun ay taalibe Baay lañ te ñoo fi desagum ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ñu ci suñu pas-pas yàlla dindi mas mi ci Sénégal dindi ko ci mboolem adduna bi ndax nit ñi delluwaat ci gërëm Baram Seck ndax taxawaayam fii ci Dakar adduna bi yëpp xam nañ ko ñu ngi gërëm ba tey Abdallah mi nga xam ne moom moo ñu garantiral 2S ci gàmmu yu ndaw yi ak gàmmu yu mag yi kon yàlla na ko yàlla jàppale te ubbil ko bunti wërsëg yu yaatu yoo xam ne li muy mébétee def yëpp ca Medina yàlla dimbale ko mu def ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Ahmad Tidiane Baay daana wax ne
ñun de amuñ luñ fayee waaye gànnaaw la ko waxee woon dafa ñëw foofu ñu dajale ko teraanga yu rëy daanaa fi ñëw man kenn du ma gañe bi du'aa'i laa ughban ñaan yàlla insha allahu du manqué duñ ma xëpp mukk ci loolu kon mbokk yi dañ koy yëgal kenn ku nekk xalifa bi nee na defaral ci sa kër ngoon ngoo xam bu dee ay kamil la bu dee ay salaatul fatihi la bu dee lépp loo xam ne dafay jegeel nit ki ak yàlla ñu def ci liñ man li des ñu bàyyi ko ak yàlla ñu ñaan yàlla nag ci barke Baye barke yonent bi barke Cheikh Ahmad Tidiane garab gii ñu indi pour tester ko pour seet ba xam dana fi jëlee corona bi yàlla na ko fi jëlee jaahi rasulillah yal na yàlla daq ñu ngi sant ñëpp. la